olal damay tamma sa mama ah man lay tamma sa mama wa olal bayi ma de kaw kaw wuyuma ñawuma xam ma ñew ñu dem sa kër kan ngay taxaw sama kër loy def fo mané nga ñew wuyuma mala ma fekk la sa kër sañ nga lolou yow lu ko raw waxat ma ko dal ko dama bëgg nga déglu kan wala won kër gi la bëgg xam mané kan wala won kër gi boma déglu won tax li yépp say appel la li yépp say appel la wona la tontu moma wuyu moma fu ne yondé na fa gis man dama wo man ka mané la wona la man ka tan yama wo yow sa yi mel ni yow la nit ñi di moytu sa yi mel ni yow la nit ñi di moytu yow dama jox sama xaalif yow xaalif la la wala do lo tok bon fa wala xaalif bon ma ñu fayal sa xaalif lo yow ko mbir kër gi ñu tan fa fi lay ñew fi comme wona la ba sonu ci roba demay ñew sa kër fi nga bayima tout tranquillement bay c'est ça beaucoup mo wax na beaucoup mo wax yow li nga ma def yow li nga ma def yow ma tejj ak yow han ma tejj ak yow ba wax ak man lu ngay wax ak man man laj ma sama numéro am lo loy def ci sama numéro nitul ngay tejj sama numéro jabar te ko ci def ba may water sama jabar diko wax wax yi mo koy wax dega ci sama jabar lay dem ci fala ci na fala yow ya pon ki won mo ko kal ma xor bo lako woné rek nga gi fay sama xon bo tax nga ah fa xol bo warna neex de wey so fon day waka ndo bëgg ñu and ngor su ci fekke yow damay dabal bu dé sama jabar nga yaakaar ñu ci kër bo tax ngay nga bayal ko di nga na da do keur kenn wofi man yow ak say jabar fama dalale won sa xaliss dama nga xaar bu fo ma ñu fay la sa xaliss yow da nga neex ha dama ya ma ha ko ko ha yow bo nga ñu ma tay ma bañ xam nga ya ba tay am nga ka da nga neex yow da nga neex man naani fa nga jëm ci ah da nga neex am nga tax nga neex za yi mel ni ye ñoo fi dalé ko ngi say yow ma ili wa tay ma bañ dana wa da nga neex sax la may ñam ni way do mo mu wallahi sa jabar yi ñoo sa tamal ci balé way mané ma sama xaaliss di mako jox ci ni ma ci na sa ko xamé la lay sama do woyé do ma wuyu kuma fi yoni sa jabar yi de nekko fi waaw lool mo fi jeex yow kuma la jogalé mono ci man dara sama la jogalé mono ci man tous billahi tafa bu nekk mo ñu nekk sama kër da ma di ma xaar bu ma sétal leen gis ngeen ñi na ci xër mo di na ci ay vidéo ci na sax def ko ci TikTok def ko fepp ci aduna bi xam nga xam nga yow mono les cas ñu rek amé mané commencé ko depuis légui am say am say c'est kené monuma am say la ci ay xam nga na wala nga la ci wa dama dina la fay jëna fër ci ma kay dama yéx na la fay ndax soxla mo fi dara ñu dama la da taxawal bu ñu féré dara taxawal santo farto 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 bu ñu féré tale ngeen di gën di sét ngeen di gën di sét ngeen ko wala ko fay tous ko wala ko fay ñaata ci jox yow fu ñu ko xat na ko ki bu do xat dama do xat na do xat fooma doxal ma lank awel sa mu ne ñu awel ci réew mi woo nga ma fa téléphone ni ma dafa am ay saafara sama rawaan fa nekk pour ma ñëw nga reer doo du am nag ñàkk jom normalement tey kër bu fi kenn nekk ma fii gën a gën fa gaa man fii baaw si ne woon tey Eh, taw wuy ma kiyaa. Wuy, laa la wax, bàyyi ma. Yow xam nga yow damay damay neexal ngay dox nag. Merde yow. Xam nga yow bon. Merde la. Waa dama. Dama ma topp. Yow de fi mu ne dama koo bañoon. Sonom. Maa ak yow force dañuy kii. Hey. Sama farma nek sa gey waxo degg nak waxo degg ma bu nekke man kess gisu go koy nek nan yangi jinna merde la wax taxawal ni sa sikim warna ko lay sa loxo wara la sa nopp bi lepp lu bari xolal xam nga jigen yow da ngay tay kop an duma joxe sama penen nopp ak mu tanka ko may tay joxe penen bakkan be ci dess
Je suis un peu plus de temps. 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 Je suis un peu plus de